yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info. Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëriñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wasalla abada ala lazi bihi lana huda abada seydina muhammad wal ali wa sahbihi zawina wali wali asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu asalaamaaleykum mbokki murid yi mbokki jullit ñoo ngi leen nuyu gën gi nuyoo bu baax te di leen siyaar ni mu waree te jiite si nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou ñaanal ko saa borom yàlla ko fi loolu te wéral ko ba mboolem naa li nga xam naal na ko yéen ko liggéeyal maam ji tedd ja saa borom dool ko kattan ak mën-mën dooleel ko defal ko tawfeex ba nu ko bëggee mu defe ko ni noonu it lañ koy ñaanalee sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Menda ñaan ko saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko mboolem digal jóge ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfe ni mu ko bëggee ñu ko jigal ñu koy jëfe ni mu ko bëggee di ko ñaanal suñu yaakaar ji nag tey ëllëg Cheikh Fall Modou Aminta Mamour Moussa Fall ak rakam ja Cheikh Moussa ak njaboot suñu Modou Aminta gi yëpp ñoo ngi nuyu njaboot Cheikh Ibra Fall ji yëpp ak mboolem murid yi nga xamante ni ñooy safoo saa su nekk Jazboul Mouride TV ñi ngi dellu siwaat comme ni ñu koy amalee saa su nekk rek si fii nga xamante ni nii mooy Jazboul Mouride di waxtaanee seen jotaay bii di pas-pas lépp nag tënku si jàngale maam Cheikh Ibrahima Fall ñu si feggoo saa su nekk rek sama jëwriñ sama sëriñ Baye Sëriñ Ngom Diwaan Baye Sëriñ ñu ngi lay nuyu bu baax ñu lay delloo ziar baax a baax ak nuyoo bi a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaqa wala xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayidina muhammad nabiyan wa rasulan wal asri innal insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri hamdan li zil jalali wal ikrami summa salatuhu ma assalaami ala rasuli muddat al islami wa ali wa sahbil aqlam ginnaaw ba ñu sant yàlla buur bu tedd ñoo ngi julli ci yonentam bu tedd bi ak i waa këram di ñaanal sunu yaakaar teg ëllëg Seexuna Xaadim yàlla na yàlla doole ay ngërëm ak i leeram sëriñ Muntaxa Basir xalifatul xaam di tayfatul muridiyya ayyadahullahu nasara di ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda yàlla yàggal ko wéral ko moom mi nga xam ne moo toogee jotaayu maam Cheikh Ibra Fall ak mboolem suñu kilifa yëpp rek di leen ñaanal wér ak gudd fan ak jekku ndigal di siyaar nag mboolem ñi nga xamante dañuy safoo émission Jazboul Mouride rawatina émission bii di émission pas-pas nga xam ni saa su ne dama koy ànd ak sama jëwriñ sëñ Bay Lo kon foofu la ñuy joxe kàddu gi ba maanaam kàddu gi ñëwaat ci ñun. jërëjëf Baye Serigne Ngom jërëjëf murid yi nga xamante ni ñooy safoo pas-pas saa su nekk laataa ñuy tàmbali waxtaan wi nag danoo bëgg a jotale ay kàddu siyaar maanaam ay kàddu njaal ci ay murid yoo xamante ni nii dañoo àndoon ak ñoom liggéey bi. muy murid yoo xamante ni bokk ci waa kër Sëñ Modou Aminta gën koo xam ci ñaari Baye Fall. ñu wuy ji seen suñu borom nag nga xam ne seen liggéey dafa mat ñu ñaanal leen saa borom dolli leen yërmande te it li ñu doon liggéeyal sëriñ bi yàlla na leen fa fekk bu baax a baax ñu am ay ngërëm ñu sëñ Moussa Diop ki nga xam ne mooy maam Cheikh Fall Ngumba ak ki nga xam mooy sëñ Abdou Guèye mi nga xamante ni moom it bërki démb ak Njaay la wàcc liggéey Pikine ñoo ñëpp ñu ngi ñaan ak ñañ fa fekk ñëpp ak ña leen fay fekk saa borom dolli leen yërmande Baye Serigne Ngom tey xam naa gëj nañoo amal émission bi gars yi namoon nañ jotaay bi loolu waaye nag dañoo jub si weer woo xamante ni muy weeru koor xam naa du ñëwagum sax si waxtaane koor waaye am na si loo xamante ni mënta ñàkk si weer wi ndax buñ dee weeru koor ne Baye Fall na ndogu yi wax ndogu nag wax addiya kon loolu la ñu bëgg a waxtaane tey muy li nga xamante ni mooy addiya balaa ñoo tàmbali ci dara bëgg nañoo xam loolu mooy lan ana lan mooy addiya waaw addiya nag day loo xamante ni bu fekkee ci nasaraan dañ koy wax cadeau olof yi it di ko wax maanaam addiya baatu arab bi ñoom sax la ñuy topp nga xamante ne boo xoolee ci yoonu murit moom daa peese poids bu diis a diis bokk ci maanaam devise murit ndax boo jàngee oqal bu kaaw wala saadaati am waati Sëriñ Tuubaa dafa wax ni tuubaa li abdil muridin saadixin luhumoo bi xidmati aw bi hubbi addiyaati nee na texe ñel na murit bu dëggal boo xam ni day liggéeyal sëriñam sopp ko te di ko jox addiya nag boo xoolee nekkul lu bees waaw lu bees loo xam Sëñ Tuubaa da ko fee sos daa ñëw kan renouvelé ko mooy loolu mu wax ni lil Mustafa nawaytu mooy jaddidu sunnatu xara wa inni ahmadu kon yonent bi damaa ñëw yeesala sunnaam si boo xoolee nag sunnaam si joxe addiya da caa bokkoon yàlla dafa jaay saxaaba yi àjjana na la leen ko jaay seen alal ak seen deret kon nit ki
bala ñoo xam ni naafiq dañ na ci moom jullit piir la ca jamono yi yonent bi da ngay joxe maanaam sa addiya xam ni yow mii la nga gën a bëgg ndax alal dafa sax ci xol nit ki bu demee ba koy génne rek kon kooku wax dëgg yàlla nay dañ na ci moom te danoo wax ni nay képp koo xam ne dañ na ci moom rek kooku dañuy rafet njort nit ku texe la kon addiya maanaam dafa jiitu yoonu murit waaw boo xoolee maanaam addiya maanaam baat bi maanaam mooy hidaaya mooy joxe cadeau te yonent bi day wax ni addiya waxuma la nga koy jox sa sëriñ wala nga koy jox sa kilifa waaye xarit ak morom gi rek buñ koy defante soppante day am tey jii boo jëkkati woon lu baax jox ma ko ni ma addiya loolee fi ne nii loo ma defati lu naqari bu ma xoolee addiya jang ma joxoon rek damay bàyyi loolu kon addiya lu am solo la moom nag ay njariñ yu baree bari dana barkeel alal te dana ko yokk. waaw comme Baye Serigne xam naa loolu dinañ ci ñëw. muy njariñu addiya. waaye bëgg nañ tamit. am na ñu bari ñoo xamante ni dañuy jaawale addiya ak sarax. waaw dañuy jaawale addiya ak sarax loolu bëgg nañ indi nga indi ñu teqantal bi. waaw addiya ak sarax ñaari uute la. ndax yonent yàlla Muhammad jàngale na ko boo xoolee bu nit daan ñëw naan ko am ma sarax la du ko jël da ko koy delloo waaye bu ko nee nag am addiya da koy jël. addiya daa am ku ko war a lekk saraxit noonu sarax ñi ko war a lekk mooy miskin ak faqir. miskin ak faqir mooy ki nga xamante ni ñi nga xam ne amuñu dara daal amuñu kii mën naa am añ te du am reer du am dékki kii nag moom amul dara waaw ñooñu nag ñoo war a jël sarax wala ñi nga xamante ni ji yàlla da leen def ñu wàññeeku koo xam benn tànk bi daa wàññeeku wala benn bët bi wala mënalul boppam dara ñu dimbali ko daa ñàkk waaye nitu yàlla nag moom mooy lekk addiya kon addiya du ñëpp sax ñoo ko war a lekk waaw ndax nit sax booy jàng xasida nii nit ñi la addiya diw loolu rek lu rëy la loolu rek war ngaa jël addiya ji xool jabootu diw googu bu fekkee ñoo ngi fi nga jox leen ko ndax joxulu ko yow waaw kon daa am ñu war a lekk addiya te ñi war a lekk addiya tey jii buñ ci doon ñëw la sëñ Sambay waxoon sëñ Sambay dafa wax ni nit ki nga xamante ni dafa war a lekk addiya buñ ko doon xiyaas da nga naan jëmm joo xam ne daa toog ci garab xam branche yi garab yi nuñ toll xob ya nañ toll ak xob bu ci nekk lu muy sàbbal lu mu kooku war a lekk addiya moo tax léeg-léeg sax bu yenn gars yi jalousie bu leen dalee ba ñuy diingat yoonu murit seen ñàkk xam la waaye lu tax loolu mooy fi ne nii sëñ Tuubaa dani nit ki la muy waaj a xalaat te xalaatagu ko moom xamagul xam ci loolu dara sëñ Tuubaa ne loolu man xam naa ko toog di ko xaar ci loolu kon sëñ Tuubaa ak waa këram ñoom war nañoo lekk addiya léegi nag bu nit ñuy jëlee addiya di ko jox jabar sëñ Tuubaa yi di jël almet di ko ci teg ak di ci wax yeneen ak wax yi yow mi nga xam ni sax maam jogowul lekk addiya yow bu ci salo yow ñiy bàyyi nag ñoom seen tolluwaay boobu ba bu ëllëgee nag yàlla atte jaami ñu xool kenn ku ci nekk ci lu nekkoon lu mu waaw kon addiya daa am ñu ko war a lekk saraxit kazalika saraxit dafa am valeur bu am doole dañuy wax sarax bokk na ci ay njëriñam dana la fegal 72 buntu balaa yu ñaaw ba ca gën a yées ba ca gën a suufee mooy dana la fegal ci siti ak gaana jamono yooyu nag mooy feebar ya gënoon a rëy gënoon a garaaw waaye jamono yi da nga naan sarax bu koy def di nga mujj kon maanaam coronavirus kon sarax lu am njëriñ la ba tey njëriñu sarax sëñ Tuubaa dafa wax ni bu ëllëgee ñett la ñuy keral yonante bi ak waaxalu baytin ak ñi daan saraxe kon sarax te it noonu muy amee doole lool bu ma ko doon lim ay njëriñam sarax duñ fi jóg waaye addiya du moromam da koy multiplier ci ay njëriñam 1000 fois wala lu ko kon addiya du moromu sarax moo tax nag yow mi nga xam ne yaay taalibe rawatina taalibe murit yow da ngaa war a def ijtihaad mooy farlu ci joxe addiya ndax sëñ Saaliw dafa waxoon addiya day fekk fa dara nekkul mu def fa dara fekk fa dara nekk mu bareel ko te barkeel ko waaw ndax kon est-ce que doo bu dee da ngay joxe dara du jiital yéene ji kon waaw yéene lu ci am solo la innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa yonente bi nee na yàlla li muy nangu ci ab jaam mooy yéene tey jii boo joxe ay millions sëriñ te yéene woo ci lu dul nit ñi ne ay sëñ ko ma jox sëñ diw ay millions loolu rek nga ci am doo ci am fayu yàlla te Seex Rafal dafa wax ne nit ki bu fekkee dafa defal yàlla dara loolee mu defal yàlla maanaam yokkuwut ba mu koy def yàlla taxul ndax yàlla du tas yaakaar léeg-léeg da ngay dégg ñu naan yàlla bu yàlla tas yaakaar déedéet yàlla amul jikko jooju nit kañ mooy def te yàlla taxut mu jëlee ci ay regret waaye bu defee te yàlla tax day dolleeku moo tax addiya boo koy jox sa sëriñ da nga ciy fas li nga bëgg te danoo wax it addiya boo ko jëlee jox ko sëriñ bu mat sëriñ fu mu ko dugal foofu la sa xol du jëm moo tax ñi ngi koy joxe da nga koy tànn bul jël koo xamante ni daa mel ni sëñ Ngom boo ko joxee da koy def ay ginaar ba pare reesalee ko ci mooy yàlla kon yow it fu mu ko reesalee rek yow foofu la sa xol di jëm waaw loolu tamit lu mat a bàyyi xel kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax te it ñuy jiital yéene bi waaw yéene bu dee dañoo bëgg a saraxe ñu yéene see saraxe bu dee dañoo bëgg a joxe addiya ndax Cheikh Moustapha Mbar li muy wax saa su nekk rek nee na boo yéenee dem si jumaa
ngir mooy yàlla yéen a fa mooy yàlla neen loo fa julli bàkkaar lay doon wallaahi c'est sëriñ bi wax na loolu léegi dafa am ñett yoo xamante dafa am muy lu waay am ak lu waay xam ak lu waay mën te ñett yooyu yëpp day mel ne mënees na see joxe àddiya waaw muy xam-xam bi waaw ak am bi ak mën-mën bi dëgg la waaw ndax fi ne nii yàlla moo njëkk a digle loolu sax ci xam-xam bi borom xam-xam yi dee leen digal nit ñi lu baax di leen ko tere loolu boo ko defee maanaam yonent dafa wax ni nee na wax ju teey wax joo xamante ni da nga koy wax adduna di ci jëriñu maanaam moo xam ci wàllum diine la wala sax wàllum ay ñaan la nga koy joxe nit ñi di ci jëriñu neen loolu tuyaab ak sarax la kon loolu mën nga ko jàppee addiya Sëñ Tuubaa waaw xam-xam xam nga yàlla dafa maanaam kenn matul nul n'est parfait ñii dañoo am alal ñii am xam-xam ñii am seen kàttan kenn ku ci ne ca la nga am yow ca nga mën a liggéeyal sëñ bi am na ñoom dañoo am koom ñooñu am koom nag leen lañ mën a def mooy seen alal yi dagan yooyu ñu jël ko maanaam di ci jox sëñ bi alal ju dagan te Seera Faal damaa dégg mu ni bépp ndaw boo xam dafa am koom-koomu àdduna te bëgg a raw alal ja raw leen rek lay def day rawale alal ji ñu ne ko Faal nu ñuy rawale alal ji mu ne ndaw googu day jël alalam def ko ci yoonu yàlla bu ko defee alal ji dana barkeel te maanaam te bari te ba pare moom dana fekkee njëriñ te bu ëllëgee it yàlla du ko ci teg punition ay daañ xanaa loolu muy firndeel joxe gën julli walla joxe gën julli ndax fi ne nii xam nga julli xam nga looy joxe la waaye nag julli gooy joxe ak gum mën a doon boo ko jullul ci penku julli ko yàqu na boo ko mooyee penku sax dañ naan la bu waxtu bi desee ahaada fi salaati da ngay baam waat julli gi waaye bu fekkee da ngaa mooy penk moom faxat moom da ngay baamu moom ndax baaxul léegi nag bu fekkee wàllum joxe nag moom Seera Faal nee na foo jublu joxe te foo jublu di yàllaa nga fa day nangu loolu tax julli ute naag lële ute naag joxe fi ne ni boo xoolee yooyu nga dégg moo xam julli la wala koor sax wala nata saka wala aj màkk yu mu ci mën a doon mooy 5 piliers yi amul benn boo xamante ni yàlla dina ko digal nit ba pare gàll ci àjjana waaye bu fekkee nag wàllum joxe nag yonente bi dani ku koy def da ngaa yor jikkoy sang wala mu ni da ngaa yor jikkoy tedd nga wala da ngaa yor jikkoy tab ndax jikko yooyu nag te ku ko yor ci jaabi doo mën a dem safar àjjanaay sa kër donte sax ab yéefar nga laxaraf nga jëm bu dee ab jullit àjjanaay këram te julli fi ne nii nit ku koy def moom mënta yaqin ni moom àjjana la jëm koor noonu nat asaka noonu nangam noonu moo tax Seera Faal nag daa xool yoon bi nga moo gën a siir te fiable muy indil ñu ko nag muy loo am joxe may dañ ci yow maanaam yow sa xam-xam mën nga koo jox sëriñ bi waaw addiya mën ngaa jox sa jëmmi sëriñ bi waaw ndax gis na fi ñu joxe seen jëmm sëriñ bi addiya waaw ñiy jël seen doom jox ko sëriñ bi addiya ñiy jël leneen loo xamante ni ab jëmm la waaw jox ko sëriñ bi addiya leneen li mooy li nga xamante ni liggéey nga ko mu leew la doom mën nga koo jël sëriñ bi tamit jox ko addiya kon mën nañoo tënk loolu ne waaw addiya moom newut alal ji ñuy yëkkati rek di ko joxe maanaam wërsëg bi waaye mën ngaa joxe addiya si sa jëmm mooy li nga xamante ni mooy sa mën-mën wala nga joxe addiya si sa xam-xam mbaa nga joxe addiya si sa am-am kon loolu mën naa bàyyi xel léegi am na sànq loo xamante ni jotoon nga koo laal te loolu luñ bëggoon a laaj la muy loo xamante ni gannaaw waxtaan bi yëpp lu ci ëpp solo la mooy kan moo war a lekk addiya ndax Cheikh Samba Diarra Mbaye dafa wax ni addiya Bàmbaa ko jagoo ku def ni moom di nga ko jagoo ku ko deful bu ko dogoo bàyyi mu attey mbiram loolu laa bëgg nag nga ñëw si kan moo ko war a lekk kan lañ war a jox addiya kan moo war a lekk addiya lu moo tax bàyyi xel ndax xam nga tey jii maanaam sëriñ maanaam ku koy dingeer rek da ngaa déggul alxuraan daa indi sëriñ yow mi gëm yàlla na nga ragal yàlla tuut sëriñ bu mat sëriñ booy jaayanteel ci yoonu yàlla ngir nga texe kon yoonu Seera Faal ngok Seera Faal daa ñëw suñ Tuubaa jox ko boppam ñu tënk ay principe mu jóg nag exercer loolu bu am li mu am tey ba tey jii ba yomal xiyam tey jii àdduna buñ taxawoon tey jii ni maanaam taaluk Seera Faal bi lañ bëgg a fay ba yomal xiyam du mën a fay buñ ñëwoon di ko xanaa upp ko kañ mu gën a boy waaye mënuñ koo fay kon aaya boobu day wane ni sëriñ am na beneen aaya bi boo demee tamit ci sóoratu Nisaa yàlla dafa wax ni yaa allaziina aamanu atiiullaaha wa atiiu rasuula wa ulul amri minkum fa in tanaaza'tum fii shay'in farudduuhu ilallaahi wa rasuulihi yow mi gëm yàlla na nga topp yàlla ak yonenteem ak borom digali ulul amri nag mooy sëriñ si kon sëriñ kon balaa daraa xew sëriñ am na yàllaa ko wax ci alxuraan muy benn léegi nag borom xam-xam indil ñu nag sëriñ nag mooy kan ndax nit ndax wax xam nga yaa ngi dégg alxuraan di sax di sikki ñi nga xam ne seen baay daa nekkoon ci lu baax seen baay jóge fi ñoom ñu nekk ci leneen mu ni ñoom ay xalfun lañ duñ ay xalifa léegi nag sëñ Tuubaa dafa ni sëriñ dëgg nee na sëriñ day géej ci àq ak sariya ba pare nag di tàggate kon sëriñ day géej ci àq ak ci sariya am na beneen bëy boo xam ni sëñ Tuubaa ngi koy ci Masaalikul Jinaan wax na imaam Maalik laa jëlee wax ji nee na nit ki bu fekkoo jàng fekk nii xam-xamu diine te moo bëri Sénégal
jàng xam-xamu diine xam jullee koor ak ñoom it seen di waaraate ci télé bi te moom xam-xam bi jëfewu ko imam Malik nee na kooku saay-saay la waaye nag mu ni ki nga xamante ne nag moom day tasawuf te maanaam day tasawuf ba pare maanaam boole ci fiq maanaam du ci boole ay julleeg xam lañ mooy àtte julli sax àtt ak laab xam nga kon kooku ci sobe la dund nee na kooku sindiix la mooy yéefar la daa feeñal julli tey yéefar la mu ni nag ku boole fiq ak tasawuf kooku yaay nga ñu topp la ab sëriñ nga donte jóob nga sant wala leneen nga sant lu bokk rek maanaam comme suñu sëriñ yi ni ñu sant yaay nga ñu topp la kon dëgg de sëriñ nekkul ci askan bu nu waxee bëftu bi kenn ku ci ne sa jëf moo lay àggale kon ndekete askan moom amul solo bu askan amoon solo Seera Fall doon dëkk Sëñ Tuubaa ndax kii ngi dëkk Kajoor kii dëkk Bawol kii sant Fall kii sant Mbàkke te daana wax naan Mbàkke ak Mbeng ak bukki ñoom ni leen di bindee ba ak keef rek la waaw ñaar ñu mën a ànd daal ñu mën a ànd kon noonu la demee kon addiya ki koy lekk mooy ki nga xamante ni seyxun xaalimun warihun la sëriñ bu sàmm te am xam-xam jëfe xam-xamam tegu ci yoon di ci tegaate kooku ko jox addiya dagan na maanaam mu lekk kon kii ma war a lekk addiya kon bu ko teg ci wàllum sant koñ ba sax këca murit ba fa ne saadixe nga xamante ni moom maanaam kenn xamu ko cee caaxaan ci sëriñ bi rek lay ne kooku boo ko joxee sa addiya perto dana la ko def ci liggéey Sëñ Tuubaa waaw waaye ki nga sëñ bi nga xam ne nag moom daana cay tappale kooku yaayewul addiya waruñ ko koo jox te it leneen tamit muy danger képp koo xamante ni yàlla dafa dogal yow sa jëm bopp ngay laaj addiya ba nit ñi jox la addiya Seera Fall wala addiya yi waa kër sëñ Modou Aminta wala addiya yi waa kër sëñ Cheikh Fall Baye Góor nangam loo ci wàññi lu ne rek da ngay manqué yow da ngay manqué lu bëri day manqué ko ci yow te taalibe yi dañuy def loolu te loolu sëriñ bi boo demee garabu Touba sëñ Alaaji Mbàkke indi na ci lu mel noonu wallaahi am na addiye guñ mës a indi si sëriñ bi mu bari lool am naar bu fa toogoon sëriñ bi ne ko nañ jël addiye gi weccoo ko warga ak suukar jox ko naar bi bañ koo jël daal ni fekk gàllalu ma si àjjana du ma ko laal sëñ bi ne ko nag boo si naanoon lu mel na toq kenn mën laa tee dem sa war a dëgg la loolu sëñ bi wax na ko naar moo tax dafa yéeme ak yeneen yu mel noonu nga xam nit sax indi na ko deru gaynde moom sëriñ bi ne ko addiye laa la ko jox sëñ bi bàyyi ba mu dem mu delloo ko ne ko kat lu ñu rendi lañ mën a jullee ngir wan ni ko nekk lu nekk rek lu ñëw sëñ bi day encaissé am na si loo xamante ni da koy rejeté xoolal togguma la sëñ Saliou da nga daan gis ñun ba ñuy nekk tout tànk di ko seet da ngay gis comme da koy nuyu laa la ko yoxu ko addiye de mu dindi loxo bi am addiyoom da koy jël mu mel ne xal ci moom da koy sànni xal yi addiyo yi la ñuy dajale ci ay bóol yi di ko def ci ay suuf am na addiyo juñ mës a def xel comme koo xamante ne guddi gi daa mel ay këno yu doon tàq sëñ Saliou leen addiyo yi bon yee nekk noonu nii muy def suuf si nag suufu xel comme rek ko attan yéen ñii boo leen ko jëloon di ci def ay politique ba def ko ci seen biir yi du ko raw ngeen di def nii mu def suuf si la leen def du ko raw sëñ bu mag bi dafa addiye ñett la addiye xal ak ndox ak suuf nee na addiyee xal ku ko lekk da nga lakk addiyee suuf ku ko lekk da nga faatu addiyee ndox moom dara new ci loolu sëñ Alaaji Mbàkke jeex na Xaadimul Xaadim waaw te it boo xoolee ñun tey ji li ñuy may dara ñun murit addiya dama koy faral di wax bisu xasida ma ni leen jàng xasida baax na lool waaye nanga fexe ba fàggu sëñ Cheikh Saliou loolu lay wax sëñ Cheikh Saliou day wax ni man ab général la dama war di waaj buñ ne guerre am na rek fekk man ñawal naa samay xeej ba teg moo tax fi ne ni addiyaam du ko dugal ci lenn lu amul fulla lu am fulla kese day xaar ba kër goo xamante ni wala terrain boo xamante ni dañ koo def muy espace bi yaatu te placé mu jëndal ko Sëñ Tuubaa defal ko ci jumaa wala daara wala jàgga muy sagub Sëñ Tuubaa moo tax dana wax taalibe da leen fàggu mooy da leen nangu leen liggéey talabul xalaali fardun yantami li kulli muslim bi xëyri waxami sàkku lu dagan Sëñ Tuubaa ne ci ma xaalim niran farata la murit liggéey nii farata la boo ko sàkkoo ba mu dagan nag ci ngay mën a yor sa bopp yor sa njaboot di joxe addiya sëriñ bi kon nangu liggéey lu am solo la moo tax fi ne nii addiya doole ji mu am lenn amu ko ndax addiya boo ko joxee sëriñ bi sëriñ boobu nga ko joxoon dañ koy aj ci yow dañ koy taxliq ci yow boo lëggee yomal xiyam fu mu ne fa ngay ne moo tax nag yow bu fekkoon sëriñ boo xamante ne motul li matoo nag ay poñante day am ay jàppante buubu moo tax sëñ Fallou Mbacké daana wax naan am téel ma ci kenn gaañ xam ne loolu lay demee di sëñ kii sëñ Cerno Mbàkke Gelongol yal na yàlla dolli ngërëmam dégg naa tey daa wàcc moo ko daan wax nee na am na seex boo xam ni daa indi addiyaam ak waa këram ni Mbàkke man lantinoor laa sama taalibe yi liñ ma jox ak liñ ma jox ak li ma yor man laa boole indi la addiya sëñ Tuubaa jokkar ñu ko xalima ko ni ko diw mu ni ko faal mu ni ko addiya juñ leen jox ngir mu war a ñëw ci man boo leen ko bloqué yéen ñëpp di ngeen asaaroo di ngeen alko yéen ñëpp doon leen i lantinoor ndax ay dénkaan la ñoom ñi ñëpp kenn ko ci daa mel ab yére yoo xam dala koo jox boo lëggee nag danaan la sama mbubb ma la joxoon jox ma ko bu bi yëpp buñ ko jëlee nag ci coffre-fort bi te amoo fa mbubb da ngay def yow da ngay def yar mu nen góor
kon addiya lu am solo la te Baye Fall warta xaar ba ay ndogu di ñëw muy dugg fii génn fee di lijjanti ay mbanaak ay bili wala nu may joxee sas moom julli waru ko koor waru ko nata sak aj màkk ndax Cheikh Fall moo wax ni moo wax Baye Cheikh Ndaw ni ko Cheikh Ndaw mu ni ko Fall mu ni ko bu ma kenn duural waxuma kenn na bàyyi julleeg woor nata aj màkka yàlla am woo ba ma ñëw ni ma Yibra Fall ma ni ko Fall mun ma yow ak sa waa kër yi ku ko ci def du ma la fay dara kon Baye Fall bu jullil wooru nata aj màkka dafa am ay pilier moom koor gi mooy première wallaay ak ndigalu sëriñ bi ak gàmmu gi yaa ngi dégg waa ji ak tur bi nga xamante ni moom ngay sikar ak joxe addiya nii gaa yi amee seen pilier nga am ay julli ak woor nas ak yéen da ngeen am seen te yooyu dañ ko war a jàngal booy jébbalu ci Baye Fall ñu xam ñoom lan mooy seen farata comme julliwuñ wooru na tasaka wottee nañ ko leneen kon ndogu moom bu xasee ba jot Baye Fall daa war a miras boppam am na ku ma mës a leeral ni daa am kilifa goo xam ni ndogu day waaj a jot nga xam ni koor gi li ci des ay juróomi fan fukki fan mu ñëw ziyaare sañ am di xadi fukki million xaadim ñag mooma ko nettali nee na ba mu ko ziyaare sañ am di xadi jokkan ni ko yow wax ci ay wax ni ko yow Seera Fall jox la fukk nga koy jox benn mu ni ko jëlal lii ta dolli ci maanaam kiyan waaw ndax waaw am na it maanaam ay jamono yoo xam suñ mu raminta daraan sase bu sasee ci Tabaski wala ci ndogeeg yooyu léegi am koo xam ne daa ñëw ci moom ni ko Fall diw mii moo ëpp diw mii xaalis nga saskee maanaam lu gën a bëri te moom daa néewle kii nag bëri la nga maanaam mu digg doom mu ne ko man sasuma jëm yi xoli laay sas xol bu nangu rek kon moo tax sëriñ daa am Baye Fall moom dañoo am sëriñ ñoom Baye Fall moom wax dëgg yàlla li may faral di wax ni am na ci sëriñ soo xam ne boo toog ak ñoom jàkkaarloo ak ñoom benn yoon sax bu yendaku dootoo texee di loo jëfal yàlla ci lu bon xoolu ko fàggul nañ la texee sëñ moo doomintaa ngoog sëñ naar jenn ngoog ndax soxna Soda Fall ko meññi gaaya ngoog kon soo ko te ñoom rawewuñ ci ay jàngal xuraan xasida li nga rawantee mooy ñàkk jariñu jëfee sëñ moo doomin te da daan wax naan Xelkom gi buñ liggéey ba jeex leen wax naan day di mag ñi fa daje ñëpp mag ñeeg dongeeg ñëpp ni leen képp ku amul loo siyaare demal ca dagg ca bant ngeer yi xob yooyu nuyoo ko sëñ Saliou moo xam ni yéene rek moo am moo ëpp doole jëf mu xam ne yow mi boo amoon da nga koy jox waaye nag lii nga am sëñ Saliou boo ko defee noonu yow lay gën a jàpp bàyyi la xel bu la xoolee ci gente comme googu beneen yoon booy ñëw da ngay am yow loo mën a joxe wér na kon loolu wér kon Baye Fall mooy l'islam loolu nekk na loo xam ne du am solo kon li Cheikh Ibrahima Fall waxoon rek ne lambi bi moom lambi xol la ndax li sëñ Mourou Aminta firi na loolu teg si addiya dafa doon loo xamante ni day dimbali nit ki digganteem ak boromam day gën a gaaw ak sa dox sa diggante ak sa borom ngir nga am ngërëm te it loolu mooy am fit dëgg la ndax Serigne Touba daf ko wax sëñ Aliou Touré daa am ñaari naar yu fa ñëwoon di wut si ndimbal sëñ bi laaj sëñ Aliou Touré na ko ndax am nga juróom-ñaari téeméeri dërëm ngurd mënu ko am naa ko mënu ko jël ko nga jox ko nga ànd leen nga boo demee nga jox ko naar yi ñu ànd mu yëkkati juróom-ñaari téeméeri dërëm ngurd yooyu jox naar yi yëkkati waat ñetti téeméer na leen man maa ko màggalee ndigal li ma sëñ Tuubaa jox bi mu ñëwee wax ko sëriñ bi dañ ko kat lii nga def mooy am fit Aliou Touré liggéey ba mu leew la nga ñàkk ko ba mu leew la yëkkati ko def ko si yoonu yàlla def ko muy addiya loolu mooy am fit daan ne xeex ak xuloo nag loolu luubate képp la kon am fit moom mooy nga yëkkati nga liggéey sa alal ba mu leew la nga joxe ko kon loolu nag am na njariñ yu bari kon yu si nekk loolu lañ bëgg a ñëw nag muy lan mooy njariñu addiya boo demee ci minal Baye Xadim sëñ Basiru nee na sëñ Tuubaa nee na addiya képp ku koy joxe te yow da ngaa néew la woon alal ja dana bëri ta barkeel sëñ Cheikh Fall Baye góor ne nit kuy joxe addiya kenn du ko xon ba jàpp ko moo tax Baye Fall fi ne nii pour nga liggéey ko Baye Fall buñ liggéey jàpp ko billaay ni muy joxe addiya ñemewul addiya mënoon naa fee leer ay sëriñu Baye Fall yoo xam séq nañ ay pël ci ay tool ñuy liggéey sëriñ ba ñoom ñëpp di dee ba mujj jeex ñu ñëw tuubal sëriñ ba mujj leen may sax terrain yooyu ni leen jël leen yoru mooy tudd ay sëriñ day am lu muy nduru yaa ngi déwaji kuy joxe addiya kenn doo liggéey ba dee te sëñ Cheikh Fall Baye góor dafa waxan ni joxe bu dee tax a ñàkk ku wotooti dootoo sax karaw tey jii boo wotoon dal buy sax dalay bett kon joxe addiya day fekk fu dara nekkul mu baril ko barkeel ko am na ci ñooy gis fii ci Sénégal ñu jékki-jékki nekk milliardaire mën naa am sax du ñoom seen maam moo mënoon jox addiya loolu nag yàlla bu leen koy fay moom da leen di bett alal gi ni ngeen multiplier woo waaw xool sëñ naar jenn soxna Soda Fall ko jur ak sëñ Baara jenn mu Seex Isaa jenn 19 ans la am jàpp 20 ans way juróom bu góor sëñ Baara jenn am ab sërif boo xam da koo gane si mu war a ñibbi nag te amul waruwaay bi ko yóbbu sëñ naar ay 19 ans la am 20 ans mu jël naaru góoram bu mag jox ko bàyyam addiya
ndekete boobu bàyyam da ko ci doon defal secret transporteur boolem transporteur yi am doole ci Sénégal ñëpp moo doon seen sëriñ ñoom Mbaye Touré ñëpp yàlla na yàlla defal leen toppee kon gis nga ko kon joxe addiya daa am njëriñ joxe addiya boo koy def maanaam moo gën ci yaxantu comme tey jii ñu ni tey ku jënd di nga am 500% ci bonus addiya noonu la demee wala lu ko raw maa ngi nag ñi la dàqoon joxe addiya fi ne ñoo la gën ñoo la gën la ay sët ñoo la gën la ay doom ndax boo xoolee ku mel ne Cheikh Issa Diène joxe addiya moo taxoon sëñ Tuubaa lu mu laal ci géej gi mu ne ko bul fàtte Issa ak waa këram bul fàtte Issa Diène ak waa këram sëñ ma ndumbe bayam la daan jël du ci teggi dërëm jox sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa da koy def ci sàq yi ak ñim njaboote ñëpp ñu ci dund ba at ta du jeex waa këram Cheikh Rafal nee na ni ma daan xàmmee waa kër sëñ ma ndumbe mooy seen der gi duñ ko tekki bu ñuy tëdd ci seen lali sax duñ ko tekki ba mu wàccee liggéey sëñ Mourou Moussa Mbacké dane buñ tekki la xasaay gi moom liggéeyam jeexul liggéey gi mu liggéey sëñ Tuubaa jeexul ba ci biir suuf noonu lañ ko dencaale sëñ ma ndumbe moo tax sëñ Tuubaa ne li ma jox kenn joxuma ko dem na ba soppi sax santam tuddee sëñ boppam sëñ ma ndumbe Fofana sëñ Tuubaa woolu ko ni di xool lisi bi ñuy joxe ni kii mooy kan ñu ni teengaa laaj ñu ni ko kii de defe naa sa raq jëla ci lañ ko wooloo ba mu ko woolee sëñ Tuubaa ni ko loo ci jublu sëñ ma ndumbe Fofana gi mu ni ko dama cee jublu ma kenn yërëm ndax nit ñi boo nee Mbàkke nga sant dañ lay yërëm ci liggéey beeg naan ay di la jàppaleeg wala addi ñu la koy kiig loolu laay bañ sëñ Tuubaa ni ko yegsil ma defal la ci buuñaa mu ni ko bindal Fofana mu bind Fofana mu ni ko képp koo xam ni mënoo Faatiya ak Falaxi ak Naasi boo nee barkeb sëñ ma ndumba Fofana yàlla defal la barkeb Faatiya ak Falaxi ak Naasi cey ñu xaat yaa leen may loolu ak yeneen xoolal Cheikh Ibra joxe ba jeexal Cheikh Ibra moom xaas la boo déggee joxe te it Cheikh bu jëlee addiyaam di ko joxee ci yoonu murit yaa ngi ko roy ci Cheikh Rafal ba mu fi ñëwee taalu njàng la fekk mokkal alxuraan bind jàng majaalis di jaamu yàlla ak yooyu yoo fi nekkoon mën ngay wax ak sëñ Tuubaa sax di taxaw sa kaw mën ngay wax ak sëñ Tuubaa tamit te doo ko nuyoo dara moo fi ni du nuyu sëñ Tuubaa toog ci suuf ba pare da joxe addiya ba mu ñëwee ñaar fukki fan dibéer la mbir ya leer waaw ba mu ñëwee dibéer ñaar fukki fan la mbir ya leer ba mu ñëwee moom da daan wax naan te Cheikh Rafal ba mu toll ba tey ñun suñu sëriñ Cheikh fa toll waaye ñun ba tey ñun ñuy woote suñu bopp Baye Fall ba tey tollaguñ fa waa kër Cheikh Rafal bu ñuy yóbbu addiya la seen maam waxoon la ñuy wax la ñuy def seen maam dani booy yóbbu addiya loo fa attan bu ko fa ba këyitu kër ñëpp ko attan te duñ ko yóbbaale te xoolal suñu sëriñ si dañ koy yóbbu ñëpp xam nañ ni koo mënti tudd nag mbër la waaye oto moom lu mu bari sëfoor waaw mu am ko dawal waaw genn dawal Cheikh Rafal moo wane yoon wi dëgg la ndax lu waay ni nga ko waxee sànq rek lu waay mën a jëf si yoonu murit muy lu baax si Cheikh Rafal nga ko jàngee dëgg la xam nañ ni nag addiya ni mu ci meloon kenn melu ko déedéet ba bi mu fiy jógee bàyyiwu fi dara dëgg la ndax kat koo xamante ni sa sët moo ni xaw ma joxe lu bari joxe ba jeexal laa xam dëgg la asama yow maam ja dëgg la ndax Cheikh Rafal wax na ni bu ngeen xeebee sama diine man diine xeebu ma dëgg la ndax lu ma am jox diine lu ma xam wax diine lu ma jur jébbal diine dëgg la te loolu sëñ Moussa Ka leeral na ko joxe ngaa di giléem yu sëf nguur bu sëf koom soldat sa yaa joxe sa doom fàddilu faat am na texe dëgg la comme moom façon xeetu addiye yi ñu tàmbali woon lim ko yëpp Cheikh Rafal joxe na ko ko kon kenn jotu ko si joxe déedéet mukk kañ moom sax da daan wax naan bu ma xamoon ni nii la yoon bi di demee du ma fi am doom ndax ñeewoon ñoom dooma bi ni ñuy joxe addiya Cheikh Rafal résultat boobu la bëggoon résultat boobu mooy nit ñi xam Sëñ Tuubaa xam dayoom ba pare xam ni ñu ko war a liggéeylee moom enseignant la professeur daa ñoon doon jàngale moo tax boo xoolee photom bii ca ndànd ba muy dem moom la mu waxoon ni booy ziyaare sa sëriñ loo faatoon bu ko fa ba dañuy dépeese maanaam kër gi yóbbaale te kër gi tubaab yi ak ko defaloon foofu France lañ ko monté indi ko ay menuisier ay ñoo ko def indil ko fii ñu monté ko fa gars yi dañ ko démonté ànd ak moom yóbbu ko Sëñ Tuubaa ni mu daan joxee addiya nag ku ragal doo ko def waaw bërki démb rek maa ngi ko wax daaru bari ma ni leen fi ne nii am na benn jamono boo xam ni daa togg cere waaye nag la ca war a dem nag amu ca tombeek am naar biy génn di dem mu woolu ko ba mu ñëw ni ko gëlëm gi day jaay mu ni ko waaw waxaalewul nag daa ñëw rek ñu roy ko defar togg ko def ko ci cere yi yóbbul Sëñ Tuubaa jóge Màkka lay dem kër Sëñ Tuubaa yóbbul ko bañ ko yóbbulee maanaam naar bi moom moo ngi toog jaaxle lool ndax moom mu ngi yor gëléemam te gaa yi waxaale wuñ te gëléem daa seer te gisu fi dërëm yàlla dogal nag ba tàkkusaan gi di jot maanaam ku ziyaare rek mu nuyoo ko naar bi di ko def ba mujj gi am ñu ko ziyaare muy jox naar bi fekk naar ba dem na ba loolu amee nag mu woote mu laajte ni waaw ana naar ñu ne naar ba dem na mu ni moom daa dee noonu buñ paree dañuy def décompte mooy di compter ba xam ñaata la mu ni bu fi waaw lim bi xam nga boo peesee Rafal day jëlaat kii yëpp mu ni bu fi toogoon fii ba yomal xiyam dama koy jox di ko jox rek kon loolu mooy am fit te ñun ñii fi mu ne nii boo seetloo ñun suñu sëriñ yi liñ ñemewuñ ko nga dem kër gu mën a doon nag muy kër Sëñ Amdi Xadi
kër sëñ Modou Aminta kër sëñ Cheikh Fall Baye bu comme ci mënoon ñun suñu sëriñ luñ mën mënuñ ko ndax dangay xool daayira boo xamante ni 200.000 lay joxe ci ndogu boo compté 10 daayira ñaata la du 2 millions te yow sëñ Amdi Xadi li muy def ci ndogu par àjjuma ju ne ëpp na ay centaine de millions kon donc ngay liggéeyuñ danoo dese ñoo ngi ci nag nan góorgóorlu te lii yàlla da koo faye ndax soxna Silla mooy wayjur sëñ Mor Moussa Fall ak Sëriñ Assane Fall borom jël leerlu soxna Silla da daan def ndogu yi Seera Fall di kii mu def ci Pastef am ndogu yoo xam ni Seera Fall daa ubbi boolam fekk fa cere fekk fa la cay dem mu woolu ko ni ko lu waral lii ba mu ko woolee ci la ko waxee ni ah Fall dëkk bu jaxasoo rek wax yooyu noonu ba mu ko waxee Seera Fall xamal ko ni ko yow sa ndawalan ca kanam ndekete maanaam ndawal yooyu ma ko doon wax mooy sëñ Amdi Xadi mi ndax Mamour wax na ko daaw ci émission bi nee na jalu gerte ñëpp xamee nañ ko xel kom ak jalu dugub waaye nag naafu ay ndawal foofu nga koy fekk ci kër Baye Fall yi waaw moo tax ñun kon dañoo war a gën a góorgóor gën a futteekuwaat lii ab kilifa moo ma ko envoyé léegi maanaam pour ñu yaatalaale ko ci addiya maanaam sëñ Touba moo sëñ Mor Moussa Mbacke moo ko laajaloon njëriñu addiya ca jeewal sëñ Touba bindal ko lettre bii kon kuy joxe addiya doo dem safara loolu premier degré kon Baye Fall mënut a dem safara bu doon am bu la Baye Fall la jot yàlla musal na ci Baye Fall yi naafiq ak bokkaale warul na leen texe Baye Fall moom li gën a jafe nit ñi te tax leen ñi kër di julleeg dem Màkka ak lu ne di wër Arafa ak lu ne ñu dugg ca Musdalifa ak lu ne Baye Fall yi moom loolu lañ am moom ca njëlbeen texe nañ Baye Fall dem safara àjjanaay këram muy benn ndax day joxe addiya wa xulwatul maqaama wa kasratul maal addiya day yëkkati maqaama sëriñ bu la gën a dàq joxe addiya mooy ëpp liñ koy ziyaare moo leen di ëpp daraja loo amut yéene maanaam jox ko yàlla doo daje boo doon wër ba àdduna jeexit doo dajeeg nit ku yàlla not xolam mën a koy jox waaw te it nit ki lim gën a bëgg bu koy jox sëriñam yàlla da koy multiplier loolu mu bëree la ko Seera Fall xool li ma amoon ci njaboot xoolal Seera Fall li ma amoon ci ay kër te titre foncier ak alal lim daan joxe la ko yàlla delloo mu koy delloowaat yàlla di ko delloowaat ba tey jii du jeex kon gis nga ko dafa am sama mbokk taal boo xam portable boobu étudiant la joxe woon ci màggal Touba ba tey jii sëñ Tuubaa da ko defal secret portable yi am boo ko sànni woon ci géej sax du yàqu loo gën a bëgg a bëri la rek dee ko jox sëñ Tuubaa ku bëgg a bëri la xaalis del joxe addiya gis nga ko mu teg te wax ko ni ko wa duxulul janna bi xari isaab addiya koy joxe da ngay dugg àjjana te kenn du la isaab nee na addiya képp koy joxe doo gis fitna ci bàmmeel amul ku doon joxe addiya malaaki mun keeg nakkiri di ñëw di ko laaj te it nee na addiya képp koy joxe sax yi nga xam dañoo nekk ci biir bàmmeel di lekkaate duñ la laal duñ la jege wa tuulul umur addiya day guddal fan te nit ñi ñu ragal dee lañ kuy joxe addiya lu bëri addiya bokk rek sarax nag sarax gii rek day guddal fan waxuma la nag addiya ku koy joxe dañ fi yàgg ndax benn mag dañu moon képp koo xamante ni yàlla dafa dogal nga jaayanteeg sa sëriñ masalan tey jii ay saabu saa su saabi jeexee xelam di dem ci yow war ngaa sant yàlla te taale bu nekk loolu nga war a doxee ba sëñ bi di bàyyi xel ni sëñ Bay Lo moom day dugub moo ko fi jaan di ko indi ci kër gi saa su jeexee rek xelam dem ci loolu képp koo xamante nekk na ci yow rek na nga sant yàlla kon addiya buñ ko doon lim du fi jóg Seera Fall nag képp koo xam ne da ngaa yaakaar da nga koy yaakaar def ko maanaam muy sa professeur yow waroon nañ moom yow moom sa alal moom dara waru koo fekkee te maa ngi déglu sëñ maam Cheikh Ndiaye Mbeng mu sëñ Mor Moussa Fall bu yàggul dara bañ ko ziyaar diwli ni da leen ni Seera Fall dañuy woon sëñ Mor Moussa Fall te da ko bindoon ci këyit bàyyi képp ku ma defal ab tànk ci sama ndog yi yàlla defal la tuyaaba ku war fanweeri fan yi koor fexeel yàlla mooy résultat ba boo ko ci amul yàlla du la fay Seera Fall na ko ma jox ab tànk xanaa mooy dërëm nga xaaj ko ba muy juróom benn xaaj ba lu ndaw loolu moo tax bu ko xeeb moo tax fi ne nii koor Baye Fall sax moom Dakar dafay war a bëri tànk man moom li ma jàpp moom Baye Fall maanaam yéen mooy seen programme léewan ne yàlla fa xaalul li maa yurit Seera Fall nee na képp koo xam maîtriser woo ko waroo dugal nit àjjana kenn waroo dugal nit kenn safara ndax xam nga lu tax Baye Fall du war du jullit nata saka du aj maak ak nangam te ñoom koor gi moom mooy ñoom ñooy bës bi ñoom la ñuy waxtaanee mooy seen xam nga loolu kéemaane la ndeysaan dinañ ñëw waxtaan ak yéen laata koor gi incha allah li nga xamante ni mooy Cheikh Ibra Fall ak koor ndeysaan ndax loolu lu mënta ñàkk la ndax bu ñu koor xel yëpp dem ci Baye Fall dëgg la te waxtu bi fi mu ne dañoo xoj ndeysaan fi mu ne waxtu bi dañoo xoj loolu bëgg nañ nag mu gën a yaatu incha allah rabbi waaye koor gi moom dañ ci ñëw incha allah bu soobee yàlla ci ñëw bu soobee incha allah rabbi li nga xamante ni moom la ñuy tëjee mooy fàttali murid rek ne koor gi ñu jub amuñu lu dul moom waaw te loolu ñëpp xam nañ ko sëriñ si nga fi tudd sànq sëñ Amdi Xadi ku nekk xam na ni koor gi kenn gënu ko see doon jàmbaar dëgg la jàmbaari ndog yi boo ko déggee moom la ñuy wax dëgg la
nga dugg yeneen kër sëriñ si. dëgg la. wallaahi ñu si ëpp ñi ñuy tudd. yoruñu kër buñ moomal seen bopp. billaahi. ñii seen këru baay lañ ne. ba tey mbaa ñii ne seen këru maam. jeex na këru mag moom. looloo fi am. wala buñ amee kër guñ moom sax kër ga defaruñ ko nu mu war a mel. dëgg la te li ñuy def bis bu jot si ndog yi. tabax na kër. tax dama ne sa ñam di xarit barki Demba Ndiaye kër gee làq moo tax ñu koy tabax te see rafaa la ko defee noonu bu laquloon ba tey zengele do ak baraag te li ci gën a doyaat waar du këram de kër sërif la woon. kon nañ foogu rek. sëñ Cheikh Ndigal fi mu ne kër sëñ Cheikh Fall Baye góor la woon moom Baye Fall day maanaam Baye Fall mooy jullit pire. waaw kon Baye Sëriñ dañ lay bàyyi rek nga daal di ak ça kon li may tàggatoo mooy man de maa ngi soññ sama bopp ak mbokku taalibe yi comme ñun ay Baye Fall lañ te yaakaar lu dul Seera Fall te ëllëg it Seera Fall lu mu fa amul bëgguñu kon ndog yi nag suñu programme la dañ ko war a def yitte luñ am nañ ko génne moo xam ay bidon diwlin moo xam ay ginaar moo xam ni ñuy mën a koj-kojalee ñun liñ am ak keneen jënd ci ay nombre de nag def ko ci da koy jar te it fi may daanle mooy daa am benn mag bu mës a nettali fii ci toolu suñ Seex yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla